Rewmi 24 TV. kon mu mel ne ñi nga xamante ne ñi ngi doon def ay ñaawteef ci nguuru ki nga xamante ne rek moom mooy président Sall narul yomb ci ñoom benn yoon rawatina nag ñeen nekkoon ci réseaux sociaux yi ñu nag gën ci ràññee ki nga xamante ne rek moom la ñuy wax Anita Diop nag doon ko nga xam ne ñu bare xam nañ ko ci Sénégal ngir ay ñaawteefam yi nga xam ne mu ngi koy def ay publication yoo xam ne à chaque fois moom mooy ñu koy njëkk a publier te lu mu publier daanaka rek information boobu ñu bari rek dañ koy gis moom mii di Anita Diop nag askan bi ñu ci bari fi mu toll nii la ñuy rek réclamer mooy ñu daal di koy teg loxo moom mi nga xamante ne moom mooy Anita Diop. ñu bari nag jaaxal na leen am na ñuy wax ne kenn xamul góor la kenn xamul jigéen la waaye jàpp ko du dara ndax dafa créé woon nag page Facebook bu am doole boo xamee ne lépp rek lu mu cay def moom ak état bu Sénégal moom moo koy ànd ak def ay jëf yu ñaaw di ko wax saa su ne di ko publier di sosalaate di diaboliser di def loo xam ne ñu bari teg nañ ci seen bët fi mu toll nii nag Anita Diop moomu ñu bari ci askan bi la ñuy demande mooy ñu teg ko loxo nag lu yomb la. ndax ku ne xam na ne caravane de la liberté bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko defoon na ko ba mu nekkee ca Ziguinchor mu mel ne takk der fekk nañ ko fa ca këram diirub ñetti fan yoo xam ne ña ngay tiire ay bal ca kawam ngir ne dañu koy jël yóbbu ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca tribunal ba àtte ko mu waral sax Ousmane Sonko daanaka tëju na 24 heures këram mu mel ne askanu Casamance yëpp ña nga doon gën di xeex bu metti ba sax am ca jot a ñàkk seen bakkan mu mel ne taal nañ fa ay auto gendarme police yu bari foofee ca Ziguinchor mu mel ne kon ginnaaw ba nga xamee ne rek Ousmane Sonko daal dinay xëy rek ci ngoon gi mu daal di génn daal di wax ne nag dafay fas yéene dem fi nga xamante ne moom mooy Dakar te ci yoonu suuf bi lay jaar. du jaar ci avion ndax kat ku ne xam na ne nu mu ko waxee noonu la ko defee dafa doxal boppam ba egsi nag fi nga xamante ne rek moom mooy ci fi ñu ko arrêté daal di koy nag yóbbu fële ca cité Keur Gorgui mais arrestation boobu nag nga xam ne defoon nañ ko ci caravane de la liberté boobu te njëkk a publier photo ya Anita Diop la waaye yemul ca photo yi Ousmane Sonko rek daal di lay publier passeport Ousmane Sonko waaye daal di wax ne pistolet la yoroon daal di nag wax yu bari yoo xam ne rek accusé na ko premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mii di Anita Diop moom nag moo def yooyu la publication ci kanamu gendarmerie te moment bi mu defee publication bi rek ba pare ci lañu door a xam ne jàpp nañu Ousmane Sonko kenn xamul fan la nekk mu mel ne Ousmane Sonko bi ñu ko gisee ci auto gendarmerie la nekk te bi ñu koy photo yi ci auto gendarmerie bi lañ ko photoé kon mu mel ne Anita Diop moom dañ ko photo moom moo photo wala boo ko gendarmerie ñoom ñoo photo envoyé ko li nga xamante ne moom mooy photo Ousmane Sonko yooyu kon gendarmerie xam nañ kat mooy Anita Diop loolu waral ñu bari rek fi mu toll nii la ñuy sàkko ñu daal di koy teg loxo yóbbu ko ci yoon ndax kat ku ne xam ne ñaawteef yi nga xamee ne def na ko ci Sénégal kenn rek mënu ko muñaale il faut ñu yóbbu ko ci yoon ndax moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a rek aggravé li nga xamante ne rek moom mooy tension bi yoon am ci Sénégal kon mu mel ne daal askan bi fi mu toll nii ñëpp la ñuy sàkk mooy Anita Diop moomu ñu dem jëli ko teg ko ci yoon xam nañ fu mu nekk ndax kat ku ne xam na ne bañ ko arrêté ci caravane de la liberté bi photo yi nga xamante ne moom lañ photo woon Ousmane Sonko ci biir auto gendarmerie bi photo yooyu benn Anita moom moo ko photo wala bu dee Anita photo wu ko ñoom takk der yi ñoom ñoo ko photo yónnee ko ki nga xamante ne moom mooy Anita Diop kon xamante nañ bu baax ku dem ci takk der yi dina leen wan kan mooy Anita Diop ak fan la nekk ak lu muy liggéey góor la wala jigéen kon ñu bari daal fi mu toll nii loolu la ñu soxla ngir rek ñu jël Anita Diop moomu daal di koy nag yóbbu fuñ mbaxane doonee benn ngir jëf yu ñaaw yi nga xam ne rek doon na ko def ci askanu Sénégal